Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina muhammadin wa alihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci ñetti xéewal li ñu fi dajale yi mën a tudd ne lépp yàlla ci ñun xéewal la, waaye ñu nekk ci weeru ramadaan nekk ci néegub yàlla ci bisu aljumaa yi xéewal yu rëy la. kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ko teg ci loxoom nag suñu kilifa gi di sëriñ Xaadim ak mbooleem ñi mu séqal barab bi, di leen siyaar, di leen ndokkeel, am mbégte lool ci dellusiwaat fii ni ko sëriñ Saliou waxe du tey laa fi njëkk ñëw. ay bokk yu baax bëgg diine di ko dund, bëgg sëriñ bi di ko dund te di ca xiir nit ñi, yàlla yàlla dëgëral leen te dooleel leen. tomb bi kilifa yi waxoon ni waxtaan ko te jaare woon ko ci sëriñ Moustapha mi jot li ma ko mooy lii sëriñ Saliou wax, jafe-jafe sëy, sabab yi ak yu koy saafara. muy loo xam ne nag mat na di waxtaane ndax ci dund gi la bokk. ku ko dund tit yaa ngi seenu dund ko, ndax doomu aadama ngir mu mat lim doon faw mu jaar foofu. kon jafe-jafe la yoo xam ne bu amee day jeexital ci société bi yépp. saa bu rëng-rëng nga amee ci kër ci néegu sëy du yem rek ca ña séq sëy booba, waaye day jeexital ci société bi yépp. kon lu mat di waxtaane la ngir mu mën a tegu ci yoon, ndax mëni su ko ñàkkit nag nit ku bëgg a beru ne moom jafe-jafe yooyu dana ci mucc ndax du jaar foofu, kon mooy doon nit koo xam ne waajut ngir taxaw ci li taxoon yàlla bind ko. kon danañ jéem a tënk lenn ci sabab yooyu, ci jafe-jafe yooyu nga xam ne xam nañ ñu am la, doonte ñu bari xam nañ ko, waaye nag jéem a xool yi ñu jàpp ne ay sabab la ci. ku xam sabab bi nag xam saafara si, ndax li ko fi indi soo ko fi jëlee rek mu jóg fi. waaye balaa booba nag danañ fàttali mbokk yi ni sëy day lu am solo ci dogal yàlla yi nga xam ne moo ko dogal, bëgg nit ñi des ci àdduna ci jaare ko foofu. yomboon na yàlla lool mu bind nit ñi ni mu binde malaaka yi. amuñu ndey amuñuy bàyyi, kon foofa ay sëy amu fa. te malaaka yi ñu bare bari lañ. yàlla mënoon loolu, waaye coobareem mooy doomu aadama kenn nit la bind, génne ci moom keneen, sant leen ñu ànd. doomu aadama yi mel nañ mel. yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. kon kenn la yàlla bind, ci kenn kooku la bind keneen boole leen, sant ñu ànd nag ba bu yemal xiyam nit ñi di yokk ba keroog muy sob yàlla. kon doomu aadama ak desam ci suuf mi ngi aju ci ànd ak góor a jigéen. kon lu ñu war a saytu la ngir li tax yàlla yoonal ko man fee des man am njariñ. ndax bu amut wala jagut doomu aadama du am di continuer am, wala boog bu amee du doon ko jàpp, te lenn gënu ci nag. kon lu am solo la yàlla yoonal ko ngir jaarale ci yokk nit ñi, waaye yoonal ko ngir doomu aadama yàlla da ko mooñaaleeg ay li ñuy tudd ay xaraïs, ay aajo. doomu aadama ni muy aajowoo lekk ak naan, di ko gëmmentu, di aajowoo nelaw, di xiif, noonu la ñaari way dencante kenn ku ne di aajowoo morom.
aajo jooju nag du jàggee nit ki nu ko neex la koy faje wala fu ko neex la koy faje ni mu ko rëddalee lekk yi mu sañ a lekk rëddal ko li mu sañ a naan noonu la ko rëddalee ni mu sañ a faje aajo jooju muy ci wàllu dencante kon lu am solo la te bari njariñ loolu it nag ndax dana jur ak dal di jur ak déggoo di dëkk di sottal li taxoon yàlla bind ñu mooy suñu borom nee dañoo bind ngir bëgg ñu xamante ak li xamante jur inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu xamante googu nag yoon wi ci gën a gaaw gën cee dëgër bokk na ci yoonu dencante daa tax nit ñi xamante wutoon xamante ñi jaxasoo wutoon jaxasoo loolu nag bu amee ba noppi yàquwaat day yàq lu rëy rëy ay nit ñu ànd déggoo di seq jàmm ni ko yàlla bëggee mu xëy xëy loolu yàqu ak noonu lay jur dogu mbokk lay jur te yooyu yëpp yàlla da ko rëbb daa rëbb ñu koy def dañ ñette nag kon lu am solo la loo xam ne tey bari na ay nit ñu ànd di jaxasoo nekk benn seenu xamante mi ngi day tàmbulee ci dencante dinaa ko faral di misaal ci Mbàkke ak Mbusoobe nit ñëpp dañoo foog ne ay nit ñu mësta tàggole fii ci Jolof njaay gii lañ xamante ñëw maase di ay penku penku jóge ci Fuuta waaye foofu sequñ foofu fii ci Jolof lañ xamante maam maaram ci la tàmbalee moo takk doomi Xamad Buso muy soxna Buso foofu la Mbàkke ak Buso tàmbalee xamante ci lañ jaxaso ba tey foo ne Mbàkke ne Buso foo ne Buso ne Mbàkke am na yeneen sant ak xeet yu bari it yoo xam noonu la mel fenn lay tàmbalee di law kon lu am solo ndax bu tàmbali ba dëgëree tegu ci yoon ya cay tegu yëpp day baax waaye bu jaarul yoon mën naa dagg te bu daggee mbokk dagg bu daggee ay relation dagg bu daggee xamante dagg te yooyu yàlla dañoo bindoon lu ñu def kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ñu baax ñëpp ko aajowoo moo tax ngeen gis kilifa yi di ko ñaan ndax bu dencante amee njaboot am bu njaboot amee aw tur des mbaax des say jëf des nit dina faat lu yàgg waaye des suñu dund ñi dajale fii tey ñëpp te seeni waajur ak seeni maam nekkatuñ fi ñi ngi xéewu di jaruñu ndax ñëw gi nga ñëw ci barab bi dund bàyyil xel ne moom moomee la meññoon ma ngi jaruñu ndax bu ñu faatoo ay jëf yu baax yi day daal ba mu des ñett doom yu baax su lay ñaanal ci bokk ak jëf yu baax kon loolu am solo la moo tax ngeen gis sëriñ bi wax naan wa zawjatan saalihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri moo tax ngeen gis ko it mu ñaan yàlla lii bi jaahihi waruudan munjiba ak lii bi jaahihi waruudan munjiba talidu aarifan aliya martaba ñaan borom bi dëkkandoo joo xam ne jurub kër doom lay doon doom yu ràññeeku koo xam ne ñi muy jur ñu xam yàlla la ñu doon ñu kawe daraja la ñu doon loolu day firndeel ne lu am solo la moo tax sëy nag mat a bàyyi xel jafe-jafe yi ñuy waxtaane jàpp naa ne bokk na ci li koy waral ñàkk a bàyyi xel ni ñuy tàmbale ab sëy ak ni ñu ko dundal waaye fi lislaam jaar yim rëdd ne nañ ci jaar jàpp naa ne bu ci nit jaaree sëy dana am te jàmm rekk cee nekk ndax lu ngeen fi gis nag mu taxaw mi ngi sawaboo ci ab sëy bu am meññ ay njaboot bu ko màgg taxawal dara kon bu jaarul yoon rek mën naa yàq lu bare bare jafe-jafe yi ñu waxtaane nag man dama koy tënk rek ñetti mbir jafe-jafe sëy du weesu sëy buy rëng-rëng ndax sëy déggoo la wa min aayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaaja li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma bu fa loolu nekkatul kon day mel ne ni mu war a mel du ni mel am na ci sëy yoo xam ne ci rëng-rëng la dëkk ña ko taxawaloon duñ jóg ci di àtte waxtu wu ne ña ngay wax di dem ak dikk ñi bëgg lu baax ña ca des moom di wax lu ñaa ngir bëgg mu rek loolu ku
amuk seet lu xam ne bari na ci kër yi foo xam ne ñaari fan ñett yi da nga dégg ñu xuloo jigéen ñu gàddu ab séram fay dem jëfalante bu am ñu ne da koo dóor nangam nangam yépp ay rëng-rëngi kër loolu nag bu yàggee dëkkut moo jur tas sax si di beneen jafe-jafe di lu yàlla bañ donte moo ko santaane bu yàggee jur njaboot gu tasaaro jur ak dogam mbokk jur ak déggóoti mën naa wax ne jafe-jafe yi ni ci sëy mi ngi tàmbalee ci sëy bu rëng-rëng yi mooy jur fase tas mooy jur njaboot bu feewaloo tasaaro daanaka rëng-rëng yi am ci néegi sëy du génn yooyu nag jàpp naa ne li ko sabab la ca jiitu mooy réere maanaam alxayaatu zawjiya ak dund maanaam ab sëy mooy lan dëgg-dëgg lu ko tax a jóg ñu ëpp ci nit ñi xamuñ ndax mbir boo ko xamoon boo koy dëgmal jox ko ak xam waajal ko waajtaay wa ca war dana tax bu dikkee lu mu àndal ci ay bang bang mën ko dégg waaye boo ko xamul nag ñu ëpp ci gone yi tey bu ñu takk soxna jàpp nañ ne soxna lépp bànneex la lépp noos la waaw kooku nag bu takkee soxna ñaari fan ñett tàmbalaayu problème bu dem yambar day daw ba ci soxna sa daal di wax ne ndekete lii la ma ko foogoon doon moo tax umpule néegu sëy bokk na ci yi sabab gis ngeen mag ñi yàlla fayal ñu leen ñu am solo la ñu mënoon a yar leen bokkoon na ci seen njàmbaar gone bu juddoo rek ñu tàmbali koo waajal ndax ñaar dañ ko war a jàng ak umuma muy ak ndey doon ndey dañ ciy tàggat jigéen ak ubuwa dañ ciy tàggat góor nga mën a saytu keneen mën a taxaw mën a jiital soxla jàmbur ci say soxla gone koo xam ne nag jàmbur bi yëpp boppam dong koy ñor maanaam bu ànd ak soxnaam it lépp ñoru ko boppam moo ko ñor buy xeex ak soxna si di xuloo moom it intérêt boppam lay xuloo moom mooy dina su gën a woppee mu wopp bu demee ba ci kanam ñu dénk ko am xar wala mu bëy bu gën a jëm kaw ñu dénk ko aw fas ki mën a jël mala di ko toppatoo bu mala bam ñeen ko di ànd ak moom fu mu jëm di ko taxaw kooku bu yoree nit dara ko ko loolu méthode la ma ngi doon def taxale doo jakki-jakki rek ñu dénk la jigéen waaye dénk la ne yeneen bindeefi yàlla yoo xam ne amuñuy xel nga di leen taxaw bañ mën a dem kooku bu yoree soxna dana xam ne am nay jafe-jafe dana ko mën a dégg dana xam nu muy naxantee dinaa mën a naxantee mala ba jariñoo kon dana mën a taxante nit jigéen ñi noonu lañ leen def doomi sagar ci la ñuy tàmbali ak góor jigéen doomi sagar saa bu ñu xëyee ña nga ca sama doom bi daa xiif sama doom ñi ndekkiwut sama doom bi naan ginnaaw bi la doomi tubaab xew nga xam ne ci biir loolu yaa ngi jàngale solo li yére ñaw yi ñu ko ñawal ak yépp dañuy dem ba tàmbali di ko jàng bu demee ba weesu foofu ñu dénk ko rakkam yaay ji day mujj doom yi mag yi ñooy doon yaay yi seen rak ndax leen seen yaay waroon dafa lépp ñoo leen ko defal ñoo leen di tëral ñoo leen di yeey ñoo leen di sang ñoo leen di sol yére bu ñu wéradee seen i garab ñu leen koy jox kooku it ma ngi tàggatu bu wéradee mooy tëdd ak moom lu xew ci moom mu wax ko yaayam ak wala bàyyi kooku bu demee ba dugg néegu sëy bu amee doom dana xam nu mu ko saytoo léegi nag xam naa fi histoire ñoo xam ne ay jigéen ñu sëy ci barab am doom tëdd nelaw wàkk doom dem faat loolu xam na fii parce que mësta tàggatu ci tëdd ak nit di ko taxaw di ko bàyyi xel loolu ñàkk xam na kon réere alxayaatu zawjiya dana waral nit ki bu ca duggee du ca am ndam kon foofu fexe bañ li saafara loolu mooy fexe ba nit ñi xam noonu ma ngi doon def gone yi ñu leen di tàggat bañ xam ne ñoom du ñoom dong daa am ñu aju ci ñoom dañoo war a taxawu ñeneen bu ñu ko xamee yóbbaale ko dana tax bu ñu amee soxna wala bu ñu amee borom kër xam muy jëflante ko waaye bu ñu gone koo xam ne daal xëy na ba doon magum jëm mës taxawu kenn ci boppam rek bu xëyee daal daal la ñuy ba ndékki bu añ jotee bu fexe ba añ bu reeree mu reer wuti fi mu tëdd kooku bu amee soxna ñaareel dégg googu moom dana jafe ndax lam mii noonu bu ci bëgg a bàyyi dara
te day bëgg lu mu soxla mu faju loolu it jàpp naa ne sabab la ci kon fexe ba di roy mag ñi ci gone yi ñu waajal leen gone bu jigéen war naa doon yaay te amagul doom ci taxaw ci loolu xam nañ ko histoire saa kër bàjjen yi nga xam ne soxna Fatia radiyallahu anha ak ñu topp ci ginnaawam loolu bokkoon na ci seen liggéey gone yi fay ñëw ñu mag ñi ñooy wuuf ñu ndaw ñi doon seen yaay di leen taxaw kooku ku ci dem kër day fekk tàmm nga saytu nit loolu it jàpp naa ne man naa bàyyi xel bu ci des ab sëy ànd la ngir yàlla yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaafirum bikumul umama yawmal xiyaama na ngeen dencante jur ay doom bu yawmal xiyaamee dama bëgg ëppule ay xeet ndax ku ëppule ak njaboot yawmal xiyaama ci kanam suñu borom yaa ëpp tiyaab kon ndigal ndax nag bu ñuy takk soxna ñi ñuy xool ndigal loolu ñaari yëf lañuy xool ndigalu yàlla lii ak nag fegu doomu aadama ji bañ a mooy yàlla ginnaaw bu soxlaa lekk day wuti ñam wu dagan lekk kon bu soxlaa mbokkam da war a wuti fu dagan ba ko faj bu ko defut am daan yàlla boo liggéey yëg-yëg boobu bu fekkee moo la ci dugal mën naa waral mu yomb ci yow waaye léegi daa mel ne matériel la ñuy xool ci sëy da nga gis koo xam ne ñu bare koy bëgg toll na ci sëy mën a sëy waaye ku ngoro ñu dàq ngir la di xaar borom alal bu dikkee ñu jaay ko jaay lay wax ndax am na loo xam ne ku ko laaj ci meloon ak jaay loolu bokk na ci la muy jur saa bu ñu meroo ba sëy bu war a tas jafe-jafe ñëw ndax dalay wax ne dama ko jaayoon fay ma sama xaalis mbaa duma ko wàcc fayu koon te alal mu metti bi loolu la ko war waaye as gor su ñëw bëgg sa doom wala bëgg sa mbokk nga jox ko ngir yàlla laaj ko lu tuuti bu dara ci nit nekkee ci moom dana ko sàmm dana ko teral mbaa bu koy bàyyi yëpp dana ko bàyyi ci sutur waaye boo ko jaayee day gëm ne alalam ko may te loolu it xam nañ fii ñoo xam ne leer na leen ni ñañ takk bu ñu amutoon alal bu ñu takk yàlla boolewu leen diine boolewu leen gor boolewu leen alal rek leen boole loolu nag day gaaw a yàq ndax bu alal jeexee mu jeex alal jooju bu jeexut te jigéen ñi dem jotu ca mu jeex ñàkk ko mayoon ngir alal ja buñ mësut ci alal ja sëy bu yàq kon bàyyi xel ne ab sëy wala su ko tabax ci alal nit ñi dañoo war a ànd di ànd ngir yàlla ngir yokk xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir sàmm seen bakkan ba duñ ma yàlla ngir bu ëllëgee ñoom ngërëmul yàlla buñ faatoo bàyyi fi al njaboot gu leen di ñaanal seen tuyaaba bi loolu faaw ñu bàyyi ko xel bu ñuy mayee ko doom bi ci des it ak ñàkk a maanu ci biir néegu sëy dana yàqut sëy te lu tax mata moytu nit ku am lu ëpp benn soxla dañ ko sant maanu loolu nag noonu la war a demee nit ñi waruñoo yor benn soxla ñàkk yor soxla mu jëlal na célibataire yi bari nag nee nañ dama leen yépp seen kaw laay nekk di dal waaye daa bëgg rek dama leen yéen yiw xadis bi daa wax ne miskiin man laa zawjata la ne it miskiinatun miskiina man laa zawja la moom ak yërëmtalu nit ku doy de la nit koo xam ne amul soxna wala soxna soo xam ne borom kër kon nit ñi dañoo war takk soxna bi ci si dañuy takk ay soxna waaye nag boo leen takkee nga maam benn soxna moom borom bi la mu ci waxoon rek nit ku matut lim doon moo ko waree in xiftumu allaa ta'dilu fa waaye lu leer la lu leer nañ te suñu sang alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaam ak célibataire amu fa benn soxna amu fa ña fa nekk ñëpp dañuy dem kër góor ñëpp la ñuy takkali soxna jigéen ñëpp la ñuy maye te li gën a néew ci lu fa nit di yor mooy ñaari soxna waaye nag boo leen boolee daal laaj nga maandu laa wax nag waxuma yamane mais ñii nañ bàyyi xel lislaam santaane wut yamane
islam maanu la sant maanu mooy an tu'tiya kulla di haqqin haqqa kenn ku ne nga jox baax soxna si nga yor li mu soxla ci dund jox ko toll man ngaa yor soxna soo xam ne am mbàkke mbàkke la tuuti lay mos ak ndaw ku ndaw bu ne feneen nga xam ne moom daanaka du suur ñooñu boo leen yemalee loo leen jox da nga tooñ liñ la sant mooy na fi kenn ko di suur jàppal ne kay yàlla la ko na toog moom waaye fexeel ba mu suur la wax kon boo ko joxee lu ëpp kii du wax ne lu tax mu jox ko lu ëpp déedéet kenn ko la jox ak boo leen di wax day noonu ak ndaama boo xam ne juróomi mètre jot na ko ak njool moo xam ne fukki mètre jotu ko ku leen yemale am ko du tooñ kon maandu lañ bëgg kenn ko di jox ko ak loolu nag bu amul daana waral sa yërëm rek sàcc ayat yi demee noonu ñu xam ñu ci yàlla Muhammad nee na yooyu ku koy def na ko mooy mën ngaa fexe bari fexe ci àdduna ba baraw mais yow ma fi am doon booy dekki da ngay genn wet ngay dekki waat nee na ko am ñaari soxna téeméeri wu dee bu yow ma xee booy dekki shiqquhu maa'il yépp dañ koy seen xam ne waaye nga lay maanu wutoon diggante soxna doonte mën naa bari fexe ci àdduna ba fi loolu fay jot kon ñàkk maanu dana waral ki amul sago daal dem na koy foofu bàyyi xel góor ñi ku ci yor ay soxna nga maanu seen war a sant yàlla it nag fii moom am nañ fi loo xam ne fii damu la am boole ay soxna ci genn ñuy sànnante ay war fii damu la am gis na yeneen dëkk yi boo amee soxna ñaar kenn ku nekk kër gis sax du dara ngay ne fii di nefee waaye kenn ku ne lépp loolu nag mooy cosaan liy cosaan ci diine mooy soxna boo ko takkee ay marafiqi xayaatu daa war a def wanagam waayam ay néeg daa war a def fii nag ndeysaan jigéen ñu baax lañu suñu maam yar leen ci bokk ñu bokk wenn waañ di bokk wenn wanag ñooñu ku leen boole na war a góorgóorlu te amoon sañ-sañu kenn ku ne laaj wanagam ak waañ kon taw féex la waaye nag nañ ci maam ñàkk maam boobu ci ngir di faral ñenn ñi te jigéen ñi di doy waar koo ci fonk ba di ko faral di ko def dara loo ko wax bu génnee mu nekk ko gis koy makar fekk bu ngir am lu tax xëy na gërëm boobu ndax tax waaye day taxu ci mu ne man ne sama nijaay naan dafa la ma naan léeg-léeg sax am ñu créé wax lu leen seen nijaay dafa ko defal leen daal ngir bëgg a mer loo ko yooyu nag boo dóorul am doxam daal si biir kër doo leen mën a yor léeg-léeg jigéen ji pànk fexe ba créé loo xam ne day mel ne danga ko defal lu defal lu ñu ci des fekk defaloo ko daal wala sax boo demee moo ci gën a néew waaye ay pexeem ci lay fexe ba merloo ñi des bañ dem loolu nag ab doomu daara bu xam moo mën na ci biir di seeral moo tax bu góor it nañ ko waajal yor kër waaye yambar moo xam ne ma siir bi dara xëy sambal ko kër kooku du yor kër ci xóolóolu def dañ gis ñu koo xam ne saa bu xëyee ak bàyyam wala nijaayam na ko waxal ci soxna si loolu góor du ko def góor bu amee jafe-jafe bu soxla moo ko liggéey beneen bi ci des it bokk na ci sabab yi ihmal li ñuy wax sàggane am na ñoo xam ne dara ñëw la maanaam kër gi dañ fi bàyyi soxna yi nit ñi dugg ko génn ay xarit ku leen wuti xarit ñu yàq seen bopp te doo ko yëg kër ku ko yor war koy contrôler ku dugg nga xam ku mu doon kan ngay seet diw xaritam lu ñu xaritoo ndax ku jag la ndax borom bi xalaat yu baaxul ñu di bokk bu leerul nga nekk ëtt fi ñëw waaye bàyyi sa kër rek mu nekk am dara ku jot dugg ñu naan diw këram moom loolu baaxul yàlla waxoon na ne li ñuy wax dayuuf koo xam ne fiirut ci njabootam kooku du nit ku baax loolu mooy jur nga dem ba ci sa biir njaboot ñu am ay xalaat yoo xam ne amuñ ko ndax ñeneen ñoo fi ñëw dugg fi jox leen xalaat yooyu man leen fekk ñu bokk toog di waxtaan am jàmm loolu mu ne yéen amu leen salle de bain kon mu la diw sàngam ñu yëpp seen borom kër wax leen seen borom mu leen salle de bain di fekk sa doole abdul yàqal loolu bari te boo nee Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall